salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan si yéen tey Yoonu Ndam TV ak Ndiaye production tey dañ doxantu fi nga xam ne mooy diwaanu Malika arrêt 75 ñoom fekk fi ndaanaan bu mag koo xam ne yaakaar naa ni àdduna xam na ko Sénégal xam na ko dëkk africain képp koo dégg rek xam na kuy Cheikh Nazir tey nag ñu ñëw seet ko fi nga xam ne mooy arrêt 75 léegi dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu doog a wéyal waxtaan bi Cheikh ñu ngi lay nuyu. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina wa maulana muhammadin seydil awalina wal axirin ñi ngi sant yàlla di julli si yonent bi di nuyu waa Sénégal waaye di nuyu këru diine yi bàyyiwuñ kenn di nuyu tamit waa jàngu bi di nuyu waa Afrique di nuyu waa àddina bi yëpp képp koo xam ne yaa ñuy topp di ñu suivre ñu ngi lay nuyu yéen ñëpp. waa alhamdulilah man ci li may yëngu mooy gannaaw ba ñu bàyyeekoo ci daara ja ba tey damay wax ne li ñuy xam ñun mooy alquran ak jàng ak jàngale waaye tamit ak ñaan yàlla muy kurus xalwa yoo xamante ni yu wér a wér lay doon loolu moom heure bu ma waxee rek dinaa ko wax ñuy liggéey yoo xamante ni nit ñi di ñëw di ñuy wax seeni soxla di ñuy tawatal seeni soxla liñ ci mën ñu def ko ci yenn yi ñu tëjoog ñoom di sàkkuwanteeg ñoom pour yàlla defal leen li nga xam ne ñoom loolu lañ bëgg waaye ñi ngi yëngu tamit ci mbirum seet mooy baasu sëriñ damay wax ne sëriñ bu fekkee ne da nga tëb rek commencé dugg ci mbir mi te yow maîtrise woo seet nga xam ne buntu yi dafa bari seet ci ndox am na seet ci suuf am na muy ramlu wala tomb ci këyit mooy ramlu ba tey wala tomb ci suuf loolay ramlu seet ci kaamila alquran am na seet ci kurus am na waaye seet ci loxo am na waaye seet ci kanamu nit ki sax am na damay wax ne seet bëri na ay façon yoo xam ne toll naa ci foo xam ne waxuma la dara waaye ooma rek nekkal ba bitim réew téel téléphone moo wax la loo xam ne dara du ko dindi foofu laa toll ci seet te nag damay wax ne fondement wu sëriñ d'abord mooy seet ba noppi étage boo ñëwee ñabal fondement ba teg ko bëgg si am ay étage bu fondement bu dëgërut ci suuf la jëm baasu sëriñ daal seet la moom. léegi ñu bëggoon xam-xam bi da nga ko doon wala da nga ko dem jàng. waa xam-xam bi dama ko jàng tarbiyu ko lu mat fukki at ak juróom may faral di wax na ma nekkuma gone yooyu nga xam ne dañoo tëdd nelaw ba seen taat yi sedd guy laa mën a wax seen yaram sedd guy ñu jóg rek di wax ñu leen di seetloo ñu naan ku xees ki ku gàtt ki ku ñuul ki ku njool ki loolu du seet. seet mooy nga wax nit ki mooy kan wax ko démbam wax ko tayam wax ko subaam wax ko ëllëgam lii ñëw loo xam ne da ciy teg bëtam génneloo ko ay sarax yoonam leer mu dem yoonam loolu mooy seet waaye nelaw ba sa yaram sedd guy jug toog di wax bari na ndax man ñi may oo di ma jàmbatloo ci mbirum seet kenn xamu nu mu toll te ñi may wax ñëpp dañ may sital ay tur seet nag damay wax ne mooy base sëriñ moom sëriñ bu ko maîtrise wut da ngay léeb rek di luppeen te ñun loolu yàlla dimbali na ci li ma la wax na la tarbiya naa ko fukki at ak juróom te ki ma ko tarbiya mi ngi may dégg soriwul ma dara ñëpp xam nañ ko ñi ma xam nañ ko damaa tarbiyu man sama sëriñ mu jox ma secret yi jox ma tur yi jox ma mbóotu ñaan jox ma tamit yoonu ñaan dafa am waxtu yi dafa am lan nga war a lekk lan nga war a def nan nga war a jëflanteeg yoonu ñaan pour mën a am ndam su fekkee ne da ngay wax di fen munoo ñaanal kenn mu am su dee da ngay wax te li ngay wax tegoo ko fenn si ay lambaatu rek la wala ngay jëflanteeg nit ñi loo xam ne tegul si yoon muy tooñ wala lu mën a doon loo ñaanal nit damay wax ne doo ko gis doo ko gis yow ñaan daal mu ngi tegu si njub ak lekk lu set ak lu sell tarbiyu boobu ma la wax nag gannaaw tarbiyu bi man sama maam man wax naa ko fi waxate ko fi man Seck laa sant ñun suñuy maam ku ñu xam ña nga dëkk sa Kaffrine ku ñu xam ne ñun dañoo am ay jinne man am naa maam bu jigéen boo xam ne ba tey mi ngi dund deewu te am na téeméeri at ak nangam wala téeméeri at ak juróom fukk yoo xamante ni kenn gisul bàmmeelam te mi ngi dund ba léegi jinni yooyu ñëw na ko cas yóbbu ko te ba léegi mag ñi ñi ngi wax ne kooku mu ngi dund mi ngi ñëw si dëkk bi di waxanteeg nit ñi kooku mooy sama maam man am nañ jaaro boo xam ne suñu wàllu cekkeen boo xam ne képp kuñ ko takkal defaral la ko muy jaaro su dee wërsëg rek moo la ñor di nga ko xam ba doyal bu dee kaaraangale di nga ko am ba doyal jaaro yooyu ñun dañ see am secret yu wér yoo xam ne jinne jooju ñoo ñu ko jox ñun jinne yi dañuy wax ak ñun dañuy jëflante ñun jinne damay wax ne képp koo xam ne da ngay wax jinne ñiy wax jinne amuñ jinne yow damay wax ne boolekaay sa la nga amut ndax nit mënut a dajal lépp
loo amut jël ko boole kaa si li nga amut loo xamut boole kaa si li nga xamut loo gisut boole kaa si li nga gisut loolu mooy maandu waaye jinne damay wax ne du dara nit a ëpp doole jinne kon jinne bu fekkee ne nit a koy yilif kon jinne lu mu doon jinne du doonu dara si kanamu nit may wax ne yonentu yàlla Suleymaan mi ñu xamoon nga xam ne mooy borom jaaro ba di borom jinne yi ba tey loolay wëy lépp lu yàlla joxoon yonent yi ba léegi muy wëy si wàlli yu te man sama maam wàlli yu la bu wér ak xan koo xam ne dafa liggéeyal Baay Ñas ba xëy génn àddina te bay bàyyi di def bërét di jóg sa jógu métti ka la sama maam àndoon ak Baay Ñas di ko liggéeyal di ko xidmaal nekkoon borom alal di ko jox alalam kon man nekkuma jaahil si yëf yi sama maam waliyu la sama maam mataar waliyu la ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li may def làmbatuwu ma ko man te sama sëriñ ñëpp xam nañ ko si biir Sénégal biir Afrique biir àddina bi ndax tukki ne fépp ñëpp xam nañ ko man li may def làmbatuwuma ndigal laa si am tey su ma waxoon noppil benn baat dootoo leen ko dégg ma wax si ñaan dootoo amati man dama am ndigal ku amul ndigal na di ñaan wala di wax si ñaan wala di wax seet wala leneen da ngay làmbatu rek loolu moom fa laa yem si loolu. waaw Seck buñ déggee si biir question bi da nga wax ne yow doo seet di làmbatu. ndax yow booy seet da ngay jaar si nit ki turam. ne diw moo la def nii wala diw ak nangam loolu lañ bëgg a xam. waaw ñun nag seet dafa bëri façon waaye nag seet mën ngaay seetal nit ki tas këram mën ngaay seetal nit ki ba pare wax ko jàngoroom orienté ko teg ko si yoon yi ba jàngoroom faju te doo jax si kër gi waaye naan la diw ma ca kër ga ku njool ki la yaa ngi jax si kër gi diw ma ca kër ga ku xees gi wala ku diggu doomu gi wala ku kii te ku nekk kër goo dem di nga fa fekk ku njool ak ku gàtt ak ku xees ak ku ñuul su boobaa da ngay jax si kër gi man dinaa la seetal xam kan moo la liggéey waaye du ma la ko wax billaahi wallahi watallaahi xam ku la liggéey te duma la ko wax ndax wax bi amul importance amul njëriñ wax ko lan mooy sa feebar fexe ba feebar ba roccee ko ci moom nga saafara ko garanti ko samp ko loolu moo am solo ñu bëri sax su ma lay seede dañ mën a wax ma rek man la du ma ko wax mukk du ma tasaare kër ñun dañ fay nekk pour jubbanti nit ñi pour boole kër yi waaye waruñ fay nekk pour tasaare moo tax seet moom loolu laa ciy def waaye képp ku ma seetal la ma la wax la say sarax billaahi li ci nga def ko ma wax la fa ngay jaar jox la sama cangatu kaaraange yi jox la ubbeeku yi di nga raw say maas kenn mun si dara. mais yow doo jékki di am wujju liggéey ma sama wujju bi mu dee wala sama ñaareel wala nit ñi koo xam ne sama jëkkër na ma liggéey moom mu topp moom loolu di nga ko liggéey. waaw liggéeyal ma sama wujj mu dee man du ma ko def ndax jullit laa liggéeyal ma sama wujj wi mu dee wala doomam dee du ma ko def nit sant na ma ko fi ba tàyyi du ma ko def seeti ji ñeneen ñu koy def pas man damaa wax ne man ci xalwatu laay dox xalwatu tur yu wér la ñu xam tur yu wér a wér a la ñu xam ci xalwatu goo xam ne ci 24 heures laay dugg saafara mbir mi na la yoon teg loxo na nga yor loo xam ne yoon da koy tere ñu jàpp la teg la barab nekkal bitim réew ñu teg la barab nekkal foo mën a ne ñu teg la barab soo ma ooyee téléphone foo mën a nekk ci àddina ma yëg ko 24 heures dugg ci heure gay muy 21 heures ubbi 21 heures aajo bi fu mu mën a nekk dina faju bu ñu la tëjoon dina la tijji bu fekkoon ne convocation bu ñu la waroon jël si dinañ la bax kenn du la jël si gars yi dootuñ ci waxati loolu nag xalwatu moo ci gën a gaaw loo mën a gis donte nag jàng nañ sunguf jàng nañ reen jàng nañ xob jàng nañ lépp jàng nañ garab yi xam nuñ koy doxalee waaye xalwatu tur yu wér damay wax ne dara mënu ko ci ñaan jamono jii may wax ak yow nii nag képp koo xam ne maa ngi jëflante yow si wàllum xalwa du ma jël ñaari nit par kenn rek liggéey ko ba mu daan doo ma jël keneen loolu maa ngi ciy def résultat yu doy waar kilifa gu nekk may fekk ci fii ma toog buuse wu ma randu ma soo ma fekkul fii rek maa nga Saalum ñaari barab yi laa am te wax naa ne sëriñ boo xam ne tey nga fekk fii suba nga fekk fële gannaaw suba nga fekk fële may wax na kooku jubut sëriñ dañ koy xamee ci benn barab yaa ngi dégg wax ji waaye tey tuxu na dem na fële jubut kenn ku déggee jubut daay man fii ngeen may fekk bu ma nekkee Dakar maa ngi ciy def résultat yu doy waar si wàllum kayit lu tax loolu mooy jamono jii ma toll nii képp koo xam ne maa ngi jëflante si wàllum kayit du ma la fayeeku dërëm dinaa la wax nag boo gisee résultat yi ba mu wér lan nga may jox lu tax loolu mooy nax yi dafa bëri sunu mbokk moodu yi nekk ci bitim réew sunu rakk yi sunu doom yi sunu jarbaat yi liñ may xoo di ma kalaami si sëriñ soo xam ne dañ leen di lay xaalis bu baree bari ci wàllum hut kayit ci dëkk bañ ne ñu leen koy jox te du ci gis benn résultat moo tax léegi képp ku may jëflante damay xool sa mbir ba noppi gis say sarax wax la ko nga def su ma paree mën a la nag dinaa topp ak yow ba nga gis sa mbir
fukki fan ak ñett laay def ci li may def soo gisul résultat laa de ma laa wax su dee gis nga résultat la ma la waxoon nga jox ma ko bu dee gisoo résultat génnal jébaane ma te lépp nag si tur laa koy jaare tur bi ma la wax léegi rek si tur rek. lii ay passeport jàmbur la lii ay passeport jàmbur la yoo xam ne ay Sénégal la ñu ngi fii war a tukki képp koo xam ne jox nga ma sa passeport fukki fan ak ñett laay tëjoog moom fukki fan ak ñett. incha allahu taala mbirum kii foofu laa toll. te ñu ñëw ñu gisaat nañ beneen produit boo xam ne tamit yaakaar naa muy béjjën bi. ndax fii tey béjjën bi ñu bëggoon xam béjjënu la la. waaye nag béjjënu béy bi damay wax ne Sénégal laajteetuñ ko Afrique laajteetuñ ko addina bi ba bitim réew dafay dem dama ciy faj ay couple di ci faj jigéen boo xam ne sa jëkkër dafa am ay jabar yeneen jabar yi di am doom yow kese amoo doom dama ko ciy faj ci couple kii damay wax ne képp koo xam ne jox naa la ñetti weer laa la may di ma aar na ma jël doom ku mën a doon nag feebar bu mu fekk sa biir dinaa la jox loo xam ne moom ngay takk muy li béjjën bi bu dee ku jigéen la béjjën boy bu jigéen la bu dee ku góor la bu góor jox la saafara bii muy àndat nga di ko naan benn góox bala ngay sëy boo sëyee ba noppi naanaat beneen góox lépp lu mu fekk sa biir dina ko dindi ba set wicc te dina la jox ëmb bi nga xamante nii nag ñi nga xamante nii nag dañuy sëy yenn saa yi dafay nekk suku góor gi ndoxam man yu dafay oyof bu ñëwee am nañ ci garab baa ngi ne buñ ci yeggee dinaa leen ko wax waaye lii damay wax ne jigéen góor li mu attan ci amul doom di sëy te amoo doom góoroo ko attan waaye jigéen attanu di sëy ci kër nag amoo doom gaaral yi ci wujj yi gaaral yi ci njëkk yi gaaral yi te xamuñ ne doom nit du ko may boppam yàlla koy may waaye ci buntam ñaan doom nit du ko may boppam ci buntam ñaan rek la ko mën a xamee may wax ne képp koo xam ne jëflante nga see man du génn si ñetti weer dara gënul métti nag ngay sëy màggal ñëw wala gàmmu ñëw wala tam xarit wala korite wala tabaski wala lu mën a doon xewi su ko bi nit ñi sanc ànd ak seeni doom yow kase nga sanc ne cundub te doon jigéen gu ne léng te mënoo xam doom loolu dara gën ko mbir ku ma setti sa aajo dina faju te damay wax ne jëflante wu ma seen nit law la cet ba ma si commencé jëflante nit ba léegi jëflante wu ma seen nit te waxul ma ne jël na kii xaasatan laa ci am gàllaaju mag ñi la mosoo dégg gone gu koy wax nag ci biir internet bee ñu gis na nga bi nga pomade bi lan la bii moom la ñuy wax yokkum awra nag ñii ñu naan am naa amul ñaar rek ñoo koy wax nag ñaari nit mooy ñi nga xam dañoo yor lu tuuti am kers ñoo naan amul wala ñi yor lu na léngaaral foog na ñëpp loolu la yor ñoo naan amul te góor ñi yemu ñu bind yemul niñ sutantee gàttee ak ni ñi gàttee sutante gàtt xees njool ñuul noonu la may wutee am na ñoo xam ne dañoo yor lu na këlëng lu mat sëkk am na ñoo loo xamante ni baaraam sax lañ la yor judduwaale na képp koo xam ne seet si nga ma dinaa la ko yokkal ba mu toll ñetti ngëp ak bopp bi feeñ foofu wax naa ko waxati bi addina bi xam ne mooy bii day voyage moom fu nekk lay jëm day yéeg avion du wàcc yaa ngi dégg wax ni mballu gi nag da koy indi mballu dafay indi dellu xawra yaa ngi dégg wax ni ndoxu siti da koy indi hémorroïde da koy indi day delloo xawra ndoxu siti day delloo xawra mballu dugg si duus bi jongoma yi nekk bi yàlla jagleen ñu ko nga dugg si duus bi xami soxna dugg si duus bi yor saabu bi ŋaas-ŋaas ba daanu loolu day delloo xawra loolu nag feebar la képp ku ñëw ma faj la amul na yeneen yoo xam ne moom lañ koy boole muy yokk awra nag moom képp koo xam ne yaa ngi sëy jigéen yor baaraam sànq lañ damay wax ne ciibu toog yooyu ngay jël ci biir moo koy waral. ku bëggoon numéro téléphone bi. numéro téléphone moom képp ku ko bëgg yaakaar naa àddina bi yëpp xam nañ sama numéro 77 092 14 14 pour ñëpp ko xam. ñëpp ko xam sama numéro. te ñu gisaat kii bi nga pot yi. bii li ko fiy jël si li si ëpp ay jigéen ak fiy jël si te mbirum góor la nag góor ñi nañ bàyyi seen kerse gi tey faju munoo yor ay diriyanki dugg fii génn fii te doo faj ku koy def léegi tey nga ne la pox dara dootu yëngu maa la ko wax kii nag moom ni muy faj dafa yéeme ndoxu siti bi ma la wax léegi da koy faj hémorroïde da koy faj yaa ngi dégg day faj ndoxu man yu bu faible ki nga xamante dafa am ndoxu man yu bu faible ba mënta ëmbal ndoxu man yu bu faible moom képp ku ko am loo nekk góor mënoo ëmbal ndax du am ferñeent du far bii nag da koy faral bëril ndox mi ba pare mu am ferñeent yoo xam ne boo dóoree
day mën a yegg sa place bu mën a ëmb ku ko amul nag fajuwoo di nga sëy fukki at ak juróom-ñaar fukki at doo mën a am doom te maa ngi ciy faj ñu nekk jigéen ñi ne ñoo ëpp ñu fi jël si waaye lii 78 malade si biir yaramu doomu aadama da koy faj ci gàttal ndiggal yaxul gëlëm moom lañ ko jël mooñaale ko yax ba yaa ngi dégg wax ji ak turu yàlla yoo xam ne dañ koo mooñaale garab yii nag ci biir réew mi la jugee ko man de samay garab importé gu ma lépp lu may xam fii laa koy jëlee bés bu may importé bii ñëwee dinaa leen ko wax. waaw yooyu ngay gis nag moom ba tey si hémorroïde rek lay dox ndoxu siti yaa ngi dégg ba tey ak cuuraayu seytaane yi cuuraayu seytaane baa ngi nii képp koo xam ne da ngaa am lu la dugg sa yaram di diis muy wax ñuy wax nitu guddi yu kenn xamul te am na ku naan am na rek daf laa jàpp boo koy suuroo suba ak ngoon guddi dara du la jàpp kii nag moom ci wàllu kii lay dox wàllum ubbeeku képp koo xam ne yaa ngi koy jël di ko suuroo yaa ngi dégg bala ngaa xëy bu soobee yàlla yéen ci kàttanu yàlla incha allahu taala lépp loo wuti ci da nga ko am. bu dee teere la wis ko si rek dina jar bu gaaw lu mu mën a doon kii na damay wax ne moom kenn du ko waxaal junne rek dama ciy dimbalante jaamu yàlla junne la ku ko ñëw jël ci lépp loo yor dina dem ci kàttanu yàlla. incha allah téere yi ñu noonu. bii ngay gis nii nag moom bii dama kaa bëggoon a fàtte waaye bii moom la ñuy wax saafara bi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy diwoo si sa lox ci journée bi ñetti yoon suba teel digg bëccëg ngoon billahi lasi laa ilaaha illaa ñamaas balaa yàgg nga doon millionnaire kenn amul ci garab kii moom day xëcc moom wërsëg moo ci gaaw wërsëg moo ci gaaw képp ku koy diwoo ñetti yoon si journée bi di nga nekk millionnaire te du yàgg man maa la ko wërsëg moo ci gaaw lii nii téere bii ngay gis nii nag di ma ko laaj bii damay wax ne képp koo xam ne yaa ngi sëy ba ñu kujjee bañ kenn fekk la koo xam ne sa jëkkër yaa ngi dégg ba ngay dugg si loxo munul dara xamul dara nga di jàppalante moom ba muy commencé man dara di la jëndee keneen bés bu ma la ko joxee nga takk sa digg bopp bi di ko musóoroo wala nga takk sa ndigg ni maa ngi gën ci alxuraan ba keroog ngay dee sa jëkkër laaw du dugal beneen jigéen kii te ñi ma ci waxoon nag ak a bari bii nag moom ñëpp xam nañ ko képp koo xam ne sama jarbaate sama doom bi képp koo xam ne dangaa bëgg jëkkër bu gaaw fukki fan ak ñett laa la may di góor ñi dinañ la wër ba mel ni tan mu gis médd yaay xool bu la ci gënal nga dem kii téere la pour am jëkkër rek ci lu gaaw a gaaw incha allah. kon gars yi yéen ko déggandoo tey sëñ bi wax na li mu wax yëpp lépp li nga xam ne muy tële muy ku bëgg passeport lépp loo bëgg rek tey boo ñëwee fi yaakaar naa sa aaju dina faj.